أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow muy teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ji bindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, kon ñoo ngi yemoon ak yéen ci charte yi nga xam ne ci la koor gi di waree wér ca. waxoon nañ charte bu njëkk bi mooy am xel wax la ca aju. kon bu ñaareel bi ci charte yi nga xam ne ci la koor gi di waree wér ca mooy set ci dereti mbërëk mooy règle, wala meret mooy dereti wasin. kon koor gi du war te du wér ci ki gis règle wala dereti wasin. jigéen gi it su gisee màndargam set moo xam perte blanche la gis wala fend gi, njëkk fenquk fajar gi la ko gis wala mu ànd ak fenquk fajar gi, maanaam set na njëkk ñuy wax jàpp jot na wala bi ñuy wax jàpp jot na la set. kon woor day war ci moom, na daldi yéene woor bis boobu, moo xam sangu na farata wala sanguwut farata. ñàkk gee sangu farata it du charte ci wéru kooram, moo képp koo xam ne dafa amee janaba. bu dee sikki sàkka ba xam dafa set njëkk fajar wala ginnaaw fajar, kon kooku day yéene woor, ndax amaana mu set njëkk fajar gi te bis boobu it da koy fay, ndax amaana it mu set ginnaaw fajar gi te ak yéenam dogugul woon, ndax defu ko ci waxtu wi ñu ko waroon a defee te mooy ci guddi gi. kon bu ñetteel bi ci charte yi nga xam ne ci la koor gi di waree wér ca mooy tàbbik weeru ramadan. kon koor gi du war te du wér fii saxut ne weer wi tàbbi na, ndax moom weeru koor day ak jaamu yàlla goo xam ne dañ ko wutal waxtu, te waxtoom du tàbbi fii ak gisuñu weer wi wala ñu matal weeru baraxlu wi mooy weeru Shahbaan fanweeri fan. kon ku woor bisub sikki sàkka mooy bisub fanweeri fan ci weeru Shahbaan, mu yéena ko boole ci weeru Ramadan, ak kooram du wér, ak doonte mujj naa sax ne bis boobu mooy bis bu njëkk ci weeru koor. kon koor ga du wér ndax amul woon luy sax ne weeru koor wi tàbbi na ba ak yéene man caa wéree. waaye su fekkente ne dafa yéene woon a woor kooruk cobarewu ci bisub sikki sàkka bi nga xam ne mooy bisub fanweeri fan ci weeru baraxlu, kon koor googee dana ko doy bu dee kooruk cobarewu la. waaye ci bisub sikki sàkk bi su fekkente ne dañoo xëy am luy wane ne mooy bis bu njëkk ci weeru koor, jàpp li des ci bis bi day doon lu war, maanaam woor li des ci bis bi. bu ko defee it bis boobu dañ koy fay. kon foofu la charte koor yi yem. bu dee ponk yi nag ñaari ponk la. bu njëkk bi mooy yéene. charte wéru gi yéene nag mooy def ko ci guddi gi, maanaam li tàmbalee waxtu julli timis ba waxtu julli fajar. bépp koor nag boo xam ne toftale fan ya day lu war, lu mel ne woor weeru koor wala kafaaral ko, dinañ leeral lan mooy kafaara ca kanam. wala nga nidar woor aw weer woo ràññale na weer sàngam wii dinaa ko woor, benn yéene rekk da cay doy. sopp nañu nag nga yeesal sa yéene guddi gu jot ci fan yooyu, waaye nag benn yéene boobu ñu waxoon ne day doy ci sartu toftale bis ya bañ a dog. su fekkee ne toftale bis yi ngànt luy yàq koor da koo dog, lu mel ne règle wala dereti wasin,
wala ak ndof wala xamte benn yéene ba dootu doy faaw rekk nga yeesalaat sa yéene doonte ngànt li dafa am ci guddi gi jeex ci guddi gi bu dee ngànt li du yàq koor nga xam ne su wooran koor ga wér lu mel ne feebar wala tukki boo xam ne mënees na ca wàññee julli kon faaw mu fanaanal yéene saa yu bëggee woor ci situation yooyu doonte daa continuer di woor diiru feebar bi wala diiru tukki bi ndax tukki ak feebar ay ngànt lañuy arrêté toftale bis yi waaye du yàq koor dañuy yem ak yéen foofu ba ëllëg ñu àggale di sàkku ci kiy teewlu waxtaan wi mu julli ci ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam doonte day wax sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu